suratul baqara Madina la wàcc mu ngi am 286 aaya buñ ne saar wu wàcc Madina ak saar wu wàcc Màkka xam nga lu leen wutale saar bi wàcc Madinatul Munawwara mooy ginnaaw ba yeneen bi gàddaayee ba dem Madina ci la saar yi soog a wàcc loolu la ñuy wax madaniya donte saar bi mu wàcc yeneen bi mu ngi Màkka waaye terewul saar wu madaniya la ndax fekk na yeneen bi gàddaay bépp saar boo xam ne nag avant yeneen bi di gàddaay moom la wàcc saar boobu la ñu tuddee makkiya mooy bi muy wàcc booba yeneen bi mu ngi Màkka saar yi Màkka yi nag boo leen fekk li ci ëpp dañuy kuppaate bàyyi leen lii bu leen def lii c'est parce que booba jaamu yàlla yu ci bëri amagul dañuy fexe ñi ci fekk sa baaxu ñu orienté leen ba ñu baax loolu moo tax saar yooya meloon noonu dégg waaw bii nag Madina la wàcc moo tax li ëpp ci li ñuy jàngale mooy orienté nit ñi xamal leen seen diina gis nga dana jàngale wàllu woor te xam nga ne koor kañ lañ ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay ci lañ farataal koor dana wax ci wàllu julli dana wax ci wàllu sëy waaw dana wax ci wàllu julli dana wax ci wàllu sëy dana wax ci nettali lenn ci xista yeneen yi commencé ko ci xista Adama jàll ba ci xista yeneen yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dana jàngale tam sa xista yeneen yàlla Ibrahima bi ko yàlla di tabaxloo Kaaba ga wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu ba mu jeex dana nettali tam xista Taaluta ak Jaaluta yooyu saar bi bokk na ci yi nga xam dana ko nettali waaye danañu indil tam lenn ci ay ahkaamu sharia yi yàlla commencé ko tam ci huruful muqaata'a yi mooy yàlla dafa doon wan yéeféer yi ne man gën a bind lool waaye lii may bëgg indi du ngeen ko man moo tax mu tam ni alif laam miim tey bu ne alif laam miim léegi su boobaa nag yow indi luñ la firi ba xam yow nan nga ko mën a firi moo tax yëpp bi ci njëkk wàcc mooy kaaf yaa ayn saad bi mu wàccee ci yéen bi sallallahu alayhi wasallam yu Jibril jox ko wax ne kaaf yéen bi ne xam naa ko mu ne ha mu ne xam naa ko ya mu ne xam naa ko mu ne ayn mu ne xam naa ko mu ne saad mu ne xam naa ko Jibril ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yàlla ak yeneen saam ñoo ko xam man sax xaw ma ko kon sallallahu alayhi wasallam ngëneel boobu la am dégg saar yi nag day continuer suratu Fatiha boo ko seetloo saar yi day continuer suratu Fatiha wax jooja moom la yàlla di continuer ci saar yi xam lu tax dara la ko wax léegi insha allah mu ne bismillahi rahmani rahim alif lam mim allahu a'lamu bi muradihi bi zalik téere bii ñu téye te muy jalaal noonu la ko firee te bu fekkee tafsir la ci bind ñoom ñoo ko jëkk a def muy jalaalayni muy Jalaaluddin al-Mahalli ak Jalaaluddin as-Suyuti waaw Jalaaluddin Mahalli moo doon tafsir moo njëkk a tafsir xaaj suuf bi ba mu jeex bi mu jeexee far mu génn àdduna na ko yàlla yërëm Jalaaluddin Mahalli Jalaaluddin Suyuti boobu moom mu ngi foofu daan déglu tafsir bi di ñu moo tax nga xam ne léeg-léeg da nga gis koo xam ne mu ngi dem di déglu ci tafsir duhut ne dafa xamut xam na waaye dafa gis ne am nañu ko yàlla jagleel mu dem toog di ànd ak ñoom moom itam di déglu di barkeel rek mu dem toog di déglu ba nga xamee ne kay gën a àdduna moom moo continué tafsir li nga xam ne mooy xaaju kaw waaw kee moom tafsir xaaju suuf bi mooy Jalaaluddin Mahalli waaye Jalaaluddin Suyuti mooy tafsir xaaju kaw bi ñu boole ko di Jalaalayni kee Jalaaluddin la kii Jalaaluddin as-Suyuti ak Jalaaluddin al-Mahalli ñaar yooyu nag la ñu tuddee ne tafsirul Jalaalayni moom nag tafsiram ci lim ko gën a jëmale mooy firi baat yu jafe yi ndax tafsir yi am na ñoo xam ne bu ñu firi baat yu jafe yi rek la ñu indi maanaam baat bu jafe bu ne danañ ko firiwaat bind ko baat bu jafe bu ne danañ ko firiwaat bind ko ba ba muy jeexee am na ñoo xam ne nag bu ñu demee ñoom balaaxa bi rek la ñuy topp kenn ku nekkal la ñuy topp ci tafsiram dégg mu ne alif laam miim allahu a'lamu bi muraadi zalik mu ne zalikal kitaab boobale téere te mooy alquran laa rayba den benn xeetu sikk fiihi sa téere boobu téere bi hudan jub la lil muttaqiin waxoon naa la ne saar bi day continuer suratul fatiha lu waxoon
ihdina siratal mustaqim yàlla jubal yi yàlla ne nit waaw d'accord naa danaa leen jubal waaye dafa am ay sàrt xaw sàrt yi mooy lan mooy bii mu wax nii mu ne zalikal kitaabu hud dégg laaray ba fii mu ne hudan lil muttaqin jub la waaye jub nga kan moo ko mën a am ñu leen muttaqin ñu ragal yàlla kon li la bëgg wax mooy soo taxawee di julli di wax ne ihdina siratal mustaqim te jéemoo jub su boobaa tam sub doo jub yàlla wax na ko ci beneen aaya ñu ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana mu ne ñi jéem di jaar sama yoon danaa leen fexe ba orienté leen dimbale leen ba nga fa ñu bëgg a yegg ñu yegg fa kon nag baax lu dana tax a baax léeg-léeg nga gis koo xam ne ñam nekk dañ koy xantaanaan kii day baax lu si boo baax lu loolu da ngay baax lu koy moo gën a baax moom sooy baax lu bu yàggee nga baax yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jéem a jaar ci yoon wu baax pour bëgg a baax ñooñu danaa leen dimbale pour ñu baax yàlla ñu ko yàlla yombal dégg nga moo tax mu ne hudan jub la lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla allazina mooy ñi nga xam ne yu'minuna dañuy gëm waaye ba ñuy gëm nag bil ghaybi ci lu fàdd yàlla nee na ñu ragal yàlla ji mooy ñi nga xam ne dañuy gëm lu fàdd xam nga mooy lan aljana am na est-ce que mosoo ko gis mosoo ko gis waaye da nga ko gëm am na malaaka yu ànd ak yow ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kàddu goo yëkkati am na ñaari malaaka yu ànd ak yow est-ce que gis nga leen waaye da ngeen gëm bu ëllëgee yawmal qiyaam siraat yëpp danañ ko jéggi alquran wax na ko ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya yéen ñëpp fay jaar gis nga ko wala gisoo ko ay dañ ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na ba dem ndax gis nga ko wala gisoo ko waaye dañ ko gëm allazina yu'minuuna bil ghayb am na koo xam ne lu mu gisul du ko gëm am na loo xam ne ku nekk koo xam ne lu mu gisul du ko gëm waaw ndax am na benn waaye bu demoon jàngi ba mu jàngee ba ñu bisi wax leneen la jàngi woon bàyyi ji ne ko nañ dem julli ji mu ne ko danaa laaj ñetti laaj balaa maa dem julli mooy dañu di wax ne yàlla am na te ñun yàlla mënuñ koo gis te ñun li ñuy jàng mooy lépp lu am da nga koy mën a gis wala nga mën koo laal wala nga mën koo xeeñ su fekkee yooyu amul kon nag dama bëgg nga war ma yàlla doom moo tax doom boo koy yar jaarale koo ci diinam soo ko fi jaarale wu rek foofu la jëm a yàq mu ne ko ñaareel ba mooy la mu ne fu ngeen toll dañu di wax ne dogal yàlla lan mooy dogal man ma dogal waaw mu ne ko beneen mooy da ngeen di wax naan seytaane safara si safara lañ ko bind te boo léegi dañ koy lakk safara dañ lay lakkee safara ñetti laaj yi daal leen su ko bàyyi ji tontu wut du julli waaw bàyyi ji tourné rek tudd ko mbéj tër aw mbéj mu ne ko waaye yow su tax nga may mbéj kanaa sama laaj bi ba nga mat tontu mu ne ko mbéj bi moo tontu ñetti laaj yëpp waaw mbéj bi moo tontu ñetti laaj yëpp mu ne ko du mu ko tontoo mu ne ko yow bi ngay jógee dëkk ba nga doon jàngee di ñëw fii est-ce que xamoon nga ne danaa la mbéj mu ne ko déedéet ma su ma yaakaar ne da kenn jëmee maa mbéj mu ne ko loolu mooy dogal mu ne ko ba ma la mbéjee mu ngi métti wala métti wut mu ne mu ngi métti mu ne ko ana métti war ma métti mu ne métti bi kay dama koy fàtte waaye mënu ma ko laal mënu ma ko gis mu ne ko sax xam nga ne métti am na mu ne ko waaw mu ne ko yàlla noonu la gis dañ koy sentir waaye gisuñu ko mu ne ko yow yaa wax ne iblis safara la buñ ko lakkee ci safara waaw loxo bi ci suuf lañ ko bind sa lex bi ci suuf lu tax ñu jël suuf dóor ko ci suuf mu métti lu tax ñu jël suuf dóor ko ci suuf mu métti dal suuf ndax loxo bi ak lex biñ ko dóor ñoo bokk lu leen bind lu tax ñu jël loxo bi dóor ko ci lex bi mu métti mu ne ko nag loolu moo tax safara mën a lakk safara xoolal looloo tax nag kenn ku nekk rek ñu war di bàyyi xel lu bari waaw war di bàyyi xel lu bari waaw ñu war di bàyyi xel lu bari dégg kon nag yu'minuuna dañuy gëm waaye la ñuy gëm bil ghaybi bu nekk lu fàddu gisuñu ko waaw gëm loo gisul yombul de waaye nag di bàyyi xel de ñu bëri ñu sànk rek loolu moo leen sànk kon bokk na ci nit ki pour mu nekk ala hudan min rabbihim il faut mu nekk bokk ci ñi nga xam ne yu'minuuna bil ghaybi lañ gisul dañ koy gëm wa yuqimuuna ñuy taxawal as-salaata julli kon soo bëggee jub bi ci jiitu mooy da ngay gëm lu fànn ñaareel bi mooy dañuy taxawal julli dégg nga wa yuqimuuna as-salaata dañuy taxawal julli waaye wa yunfiquuna dañuy dépenser mimmaa razaqnaahum li leen wërsëgal li leen yàlla jox tam dañ ciy faral di joxe waaw jël ci li la yàlla joxe waaw
ndax yàlla nee na alal ji ma jox la moomoo ko dama la ko dégg pour ñeneen daa nga ko suratul hadidi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fihi yàlla nee na lii nga xam ne dama leen koy jox ngeen wuutu si ñeneen war leen ko jox su boobaa nag da ngeen ko jël jox ko ñeneen moo tax mu ngi wax ci benn xadis mu ne képp koo xam ne yàlla xéwalal na la dara léeg-léeg xéwal ga da koy jël jaarale ko ci yow pour nga mën ko jox ñeneen soo demee ba nag mu woo leen koo jox rek yàlla jël ko jaarale ko ci keneen pour mu jox leen ko waaw kon wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fii kon di bàyyi wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina ak gaa ñi nga xam ne yu'minuuna dañuy gëm bimaa ci li nga xam ne unzila wàccee nañ ko ilayka jëm ci yow te mooy alquranul karim wa ma ak li nga xam ne unzila wàccee nañ ko min qablika la la jiitu wa bil axirati ci alaxira hum ñoom yuqinuuna dañuy wóolu ne yowmal qiyaam luy am la wóolu bi gën day ànd ak wóolu te xam ilmul yaqin la war a nekk ilmul yaqin waaw ndax dafa am lu ñuy tuddee ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin waaw ilmul yaqin mooy li nga xam te gisagoo ko waaw aynul yaqin mooy li nga xam ba pare gis ko xaqul yaqin nag mooy li nga xam ne dem nga ba mos ko waaw moom la yàlla wax sa suratul dégg nga suratul waaqia ne fa amma in kaana min almuqarrabina fa rawhun wa rayhanun wa jannatu naim wa amma in kaana min ashabi yamin fa salaamun laka min ashabi yamin wa amma in kaana min almukaththibina dallun fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hada la huwa xaqul yaqin waaw inna hada la huwa yaqin xam nga loolu mooy la maanaam bu ñu deexee ba ñëpp dem alja dem yowmal qiyaam ñooy dugg safara mos safara ñooy dugg aljana mos aljana ñooy dem laxraaf kenn ku nekk la nga war a mos koo fa nga mos ko yàlla nee na loolu mooy xaqul yaqin moo tax mu ne in kaana min asaabil yamin fa salaamun laka min asaabil yamin waaw kooku moom mu ngay duggaale sa waa nday joor yàlla ñu fi yàlla boole waaye yàlla ñu yàlla boole te saabiquuna yi nga xam ne ulaayika al muqarrabuuna fi jannatin naim mooy ñi nga xam ne kenn du leen ràññee dañuy ñëw rek dugg am na de boo demee suratul waaqia insha allah dafa liggéey dégg walladina yuminuuna comme la wa maa unsila min qablu wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ñooñu jii mu waxaale la ala hudan di ci jub ah est ce que mën nga boole ñaari saar yi dégg nga li ma wax kee nag ne ihdina siraatal mustaqim yàlla nee na waaw siraatal mustaqim wa ñan ñoo sa mën a nekk mooy ñi nga xam ne yuminuuna bil gayb wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim kon soo bëggee ci bokk ci ñi nga xam ne nii yàlla da leen di jubal di bokk ak min annabiyyiina wa siddiqiina wa suhadaa il faut nga seen jikko yi nga bokk waaw moo tax ñii nettali ne am na ku ma sa ñëw ci sëñ Tuuba ne ko waa man damay laajte ndax ci waa aljana laa bokk wala waa safara mu ne ko mën ngaa liiram mu ne ko waaw mu ne ko demal commencé suratu baqara nga commencé lii mu ñëw commencé alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون mu ne ko jullit dëgg bi noonu jullit dëgg mu ngi noonu mu ne ko continuer leen mu ne inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisawa wa lahum azabun azim mu ne ko yéeféer dëgg ngi noonu mu ne ko continuer mu ne wa min annaasi dëgg man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadi'uuna allaha walladina amanu wa ma yaxdahuuna illa anfusahum wa ma yash'uruun ba mu jeex mu ne ko naa fekk dëgg gi noonu léegi nag yow saadama si ñan nga siy bokk waaw jullit dëgg yaa ngi nii yéeféer dëgg yaa ngi nii naafiq yaa ngi nii mooy ñi nga xam ne muzabzabina bayna dalika laa ila haulaai wala ila haula léegi yow yaay xool si ñan nga siy bokk waaw moo tax saar la mu yéen dégg mu ne ulaayka ala hudan min rabbi wa ulaayka al muflihun inna alladina naka ñi nga xam ne dégg loolu ñu wax ne ñooy yéeféer dëgg mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ sawaa'un yem na alayhim si ñoom a anzartahum waar nga leen am lam tunzirhum wala waaroo leen laa yu'minuun duñu gëm lu tax katama laahu yàlla kaste na wala nga ne liggkaañ na ala qulubihim seen xol yi wa ala sam'ihim ak seen dégg yi wa ala absaarihim ak seen gis yi xisaawatun ak muraay la si yàlla def xisaawa bu ne wala hum ñee nga leen azabun bugal azimun bu mag boobu mooy yéeféer yi bu ne wa mina naasi am na ci nit ñi nag
man yaqulu kuy wax naan amanna gëm naa billahi ci yàlla wa bil yawmil axiri ak yawmal qiyam yàlla ne wa maa hum den ñoom bi mu'minina ñii gëm ndax lan yuqaadi'una allaha dañuy jéem a nax yàlla wallazina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañ waaye wa maa yaxdaxuuna duñu wor wala nga ne wa maa yuqaadi'uuna duñu waroon teg illa anfusahum lu dul seen bopp taw maa yash'uruuna duñu ko yëg dégg nga wa maa yash'uruun dégg yàlla day ñooñu fi qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebaru sikki sàkka fa zaadahum dolli na leen allahu yàlla maradan feebaru weddi walahum ñeel na leen azabun bugal boo xam ne alimun bu bépp dim akaanu fa la ñu nekkoon yukazibuna di ko wét ñoom yéeféer yi lay wax ñoom naafiq yi bu ne wa iza qila ne waxeef na lahum ñeel leen ne leen laa tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf qaalu ñu naan innama nahnu xamal li junde muslihuna dañuy defar ñu yàq soo leen waxee ñu ñun dañuy defar waaw yàlla ne alaa dama ne innahum ne ko ñoom hum ñoom al mufsiduuna ñooy yàqkat yi wala kii waaye laa yash'uruuna du ñuy yëg ne ñu ngay yàq wa izaa qiila ne waxee na lahum ñeel leen aaminu gëm leen kama aamana naasu comme ni nit ñi gëmee xaalu ñu ngay wax naan anu'minu ndax dañuy gëm kama aamana sufaha comme ni defe xel yi di ñu gëmee yàlla ne alaa dama ne innahum ne ko ñoom ak sufaha ñoom ñooy ñu defe xel yi ñu wax ne ñooy dof yi mooy yéen jullit yi te jullit yi ñoom ñoo nekk fi dëgg te bu ëllëgee la ñu xam ne ñoom ñoo nekk fi dëgg alaa innahum humu sufaha walakin waaye laa ya'lamuuna qawl bu dee naafiq yi ba léegi wa iza laqu bu ñu dajee alladina ñoo xam ne amanu gëm nañ qaalu ñu ngay wax naan amanna gëm nañ ci tafay julli yi nga gëm nañ léegi la nga gis ko sax Sénégal naafiq Sénégal danay am fii naafiq Sénégal boo demee si murid yi murid laa sol yére murid pour bëgg ñu respecté la boo demee si tijaan yi ne tijaan laa sol seen sol yaa bari na fii koo xam ne bu demee Tuubaa màggal day diru la murid bañ ne murid màggal bu demee Tuubaa woon comme noonu kon nag ñooñu ñoo xam ne muzabzabiina bayna dalika laa ila haulaai wala ila haulaa dégg qaalu amanna wa ida xalaw bu ñu féexee bu ñu delloo ila shayatinihim seen saytaane ya dégg nga suñu demee ba wéet ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen saytaane yi léegi nag xaalu ñu ne dégg nga wa ida laqu llazina amanu qaalu amanna wa ida xalaw bu ñu féexee bu ñu wéetee ila shayatinihim seen saytaane mooy seen njiit yi xaalu ñu ngay wax naan inna maakum ñun yéen la ñu àndal innama nahnu xamal na ñun mustahzi'uuna dañuy yéegi yàlla ne allahu yàlla yastahzi'u dana fay ak yéegi bihim ci ñoom mooy ñaawal wa yamudduhum dana leen tëbb fii tughyaanihim ñu nekk seen deew da nga ya'mahuuna di denc ne bu ne ulaa'ika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne iftaraw jëndee nañ ad-dalaalata réer bil hudaa ci jub yàlla ne ñii de réer lañ jël jëndee ko jub soo foo dégg ci alquran nañ ñu ne jënd nañ nangam jëndee ko nangam ba ànd ak baaga moom nga joxe waaw ulaa'ika alladina iftaraw dalaalata luñ ko jëndee bil hudaa comme ñoom hudaa la ñuy joxe jub la ñuy joxe pour ñu joxe leen ak réer yàlla ne famaa rabihat bu ne fii su hunde tijaaratuhum seen commerce wa maa kaanu nekkuñu muhtadiina di gindeeku masaluhum seen misaal ka masali lladi comme misaalu ki nga xam ne istawqada taal na naaran safara bu dee yéeféer fi koy misaal xamu nu mel mu ngi mel nii ci jamonoy lëndëm bu lëndëm lool nga taxal safara mu leer nga kay suba fay safara sa day lëndëm gu gën a lëndëm avant ngay taal ba joxe ci misaal fu gën a jege suñ courant bi tey gis nga su fekkee ne courant amul bi ci bis jotee ba ba wicee da nga koy niin waaye boo taxalee làmp bi taxal ko ba mu yàgg courant coupé lëndëm gu raw avant ngay am courant na meloon googu noonu lay mel mu ne ñii nag bañ nekkee yéeféer yi bonoon nañ lool waaye bañ jëwee ne jullit lañ génnaat sa mu ngi mel ni ku taxaloon safara ba am leer fay safara sa kon su boobaa da ngay gën a lëndëm nee noonu la ñu mel waaw mu ngi mel ni coupé courant yi ndax naa fekk gi bon gi ñu wan moo tax mu ne masaluhum seen misaal ka masali lladi comme misaalu ki nga xam ne istawqada taal ne naaran safara fala ma adaat ba mu leeralee maa hawlahu la ko wër zahaba allahu yàlla demal bi nuurihim seen leer yi wa tarakahum mu bàyyi leen fi zulumaati ci ay lëndëm laa yubsiruuna du ñu gis
sum bu du way tëx lañ ba duñ nangoo dégg dëgg bukk bu du way luu lañ ba duñ nangoo wax dëgg hum yun way gumba lañ laa ko hum ñoom laa yar jiwuna duñu dellu mu joxe waat beneen misaal nee na ba léegi misaalu naafiq du mel pour nga xam ko nee na mu ngi mel ni xiif xam nga bu xiifee day lëndëm guddi yi nga toog ba ci kanam melax bu leer ñëw melax woowu bu demee day gën a lëndëm ci yow ba doo gis foo jaar il faut nga xaar tuuti melax bi dal nga soog a mën a xam fooy jaar mu ne yéefee yi noonu la ñu mel moo tax booy xool yéefee naafiq daanaka moo gën a bon sax ab yéefee waaw ndax li muy jaar ci diggante moo tax yàlla nee na bu ëllëgee yomal xiyaam safara buñ ko kàbbu safara ga buñ ñëwee bu fa gën a xóot ñoom foofu lañ leen di dugal innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar waaw mu ne naafiq yi sa escalier yooyu gën a suuf si te ku ne xam na ne safara moom fu gën a suufee rek gën a tàng waaw bu ngeen ko wéedee laaj nañ ko xóoñ waaw moom dana xam ne suuf sa suuf ko moo gën a tàng waaw yàlla nag nee na kon dañ leen di jël dugal leen fa gën a suufee yàlla gis yàlla musal dëgg waaw moo tax mu ne aw ka sayyibin wala ñu mel ni benn diir mooy nuage dina samaa i bu jugee ci asamaan fii nekk na sa zulumaatun lëndëm wa raxdun ak ay lëndu wa barqun ak ay melax yéen xalu na ñu ngay tiit bay def asaabiahum seen baaram yi fii aazaanihim ci seen nopp yi dina sawaaxiti ngir ragal coow la dina sawaaxi xasaral mawti ngir ragal coow ragal bee kay maanaam mu ngi mel ni koo xam ne day melax di dëddu ngay jël sa baaraam def ko ci ngir ragal dëddu wa nee na noonu la ndax ragal dee rek wallahu yàlla muhiitun aji teeg la aji xam la bil kaafiriina ci yéeféri mu ne yakaadu jege na albarq melax wa yaxtufu di këf absaaruhum seen bët yi kullama adaat saa yu leeralee lahum ñeeleen ba caw ji dox fii sa leer ga wa ida aslama bu lëndëmee alayhim ci ñoom xaabu ñu taxaw yàlla ne su leeree ñu dem su lëndëmee ñu taxaw kon nag mooy yéeféer yi dëgg walaw shaa bu neexoon allahu yàlla la zahaba mu demal bi sam'ihim seen dégg yi wa absaarihim ak seen gis yi inna allaha naka yàlla qadirun aji man la ala kulli shay ci lépp loo mën a gis yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi ubudu jaamu leen dëgg rabbakum seen borom alladi yàlla mi nga xam ne xalaqakum moo leen bind wallazina moo bind ñi nga xam ne min qablikum moo leen jiitu woon la'allakum ndax yéen tattaquna te ragal yàlla mu ne yéen na ngeen jaamu yàlla yàlla bi nga xam ne moo leen bind si ngeen ko defee rek ragal yàlla waaw ndax li tax ñu indi leen fi mooy ngeen jaamu yàlla rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna allaha huwa razzaq dhul quwwati al matin kon nag dañuy jaamu suñu borom rek dégg waaw u'budu rabbakum alladi ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind wallazina moo bind ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitoon la'allakum ndax yéen tattaquna ñu ragal yàlla alladi yàlla mooy ki nga xam ne jaxala moo defal lakum ñeel leen al arda suuf si firaasan mu mel ni lal wa samaa asamaan bi binaan mu nekk teeg wa anzala mu wàccee dina samaay ci asamaan maa am ndox faaxaraja mu génnee bii sa ndox ma dina samaraay ci meññet risqan mu nekk wërsëg lakum ñeel leen yàlla nee na man maa jël suuf si lal ko jël asamaan si mu tiim ko ma wàccee ndox su ma wàccee ndox gàncax gi sax ma màggal ko lu yéeme la nag gis nga tey fii ëtt yi yëpp ñu fii tuur ndox taxul dara waaye bu yàlla ji tawoon tey balaa ñetti fan ñax yi génn waaw te bu ngi leen di ñax yi dee na ay mu ngi fi ngay tuur ndox faayewut la waaw waaye gis nga bu tawee rek mu ñëw moo tax gis nga yàlla ay gërëm dafa képp tax moo tax mu bëgg nit di am kilifa loolu moo tax mu baax te gis nga garab yi ci biir kër yi soo leen arrosé wul ñu dee waaye garab yi ci àll bi kenn du leen arrosé waaye gis nga lu naaw ñu tàng dañ koy continuer di nekk ndax dañoo jël yàlla def ko muy seen kilifa waaye sa kër ga nag dañoo jël nit ñi def leen seen kilifa moo tax bu ñu amul bu leen nit ñi fàttee rek ñu dee waaw bu leen di fàttee rek ñu dee noonu la rek kon dañ ko bàyyi xel ba yàlla nee na moo wàccee loolu bu la neexee nga firee waat ko nii dëgg allazi mooy yàlla mooy ki nga xam ne jaxala def na lakum ñeeleen al arda seen soxna yi firaasan ñu nekk seen lal dégg nga
wa samaa góor bi binaa at ñu nekk téeg mu tiim jigéen ñi di leen dëgëral wa anzala yàlla wàccee dina samaa yi ci góor gi mu wàccee ci maa an ndox fa axraja mu génnee dina dëgg bihi sa ndox mooma dina samaraati ci ay doom rizqan mu nekk wërsëg la comme ñeneen yàlla nee na man maa jël góor ak jigéen boole leen ndox jugee sa góor ga ñëw ci jigéen gi doom juddu doom jooju jëlal wërsëg bi sa wërsëg la waaw ba léegi kon nag falaa taj'alu bu leen defal mukk lillahi ñeel yàlla am daadan ay genn wa antum te yéen ta'lamuuna jor xam wa in kuntum bu ngeen nekkee fii ray bi di suñu zakk bi maa nazzalnaa si ñu wàccee ala abdinaa suñu jaam yi fa'tu indi leen bi suuratin saar min mislihi nee na su fekkee dañu di si zakk ci alquran ji ne yàlla moo ko wàccee wala wàcceewul ko indi leen saar bu mel noonu waaw dëgg moo tax saay ba mu Saylimatul Kazzab moom mu ko doon jéem waaw mu doon jéem a indi alquran yi boppam dëgg daan wax al fiilu mal fiilu wa ma adraaka mal fiil waaye yàlla li mu waxoon ba léegi ku mën a indi saar xam nga indi say arab lu tax mu sant nit ñi sant ni arab alquran boo ñëwee di wax leneen lu dul alquran même ñi toog di la déglu danañ la déglu rek waaye dem buñ jàngut duñ sant ci yow ne li ngay wax alquran même ñi jàngut laa wax waaw moo tax am na benn dëkk boo xam ne mosoon naa leen ko wax fii dañoo amul ku leen jiite ñu dem luwee ji benn imam ba daal moom alquran yemut ko jàng na arab waaye yemut alquran bu jàngee alquran ba ci kanam bu jaxasee rek commencé laaj ci arab nañ leen waa dëkk ba am ñu si toog ba ci kanam li imam bi di wax daal xamul leen alquran waaw ndax alquran li yàlla waxoon rek ci suratu Zumar taxsha'u minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluuduhum wa qulubuhum ila zikrillah waaw mooy li nga xam ne da nga koy sentir waaw da nga koy sentir pour di ko jëfee ñu dem luwee ji keneen waaw am benn waay boo xam ne moom moo làqu rek woo benn keneen koo xam ne jàng na ne ko yow daal dama bëgg nga ñëw def dëkk ay fan déglul ñu si imam bi ba xam li mu wax alquran la wala du alquran imam bi commencé jàng ba ci kanam bu gag rek aywa tourné commencé làkk ay arabam waa ji si ginnaaw ne waaw waa ji xaddamti ko boobu itam ñu xaddamti ko rek waa ji ne ko innahum kal ximaar laa ya'lamuuna shay'an al ujra arbauna li xasra wala li xasruuna wala ka ansruuna waa ji mooy itam noppi ñaari naa fexe lañ dajale daf ko lakkaat ci arab ne ko jii de liñ may fay 40 000 la pour ma di leen jiite léegi nag noppi rek ñi xamuñu dara comme ay mbaam léegi buñ paree daal danaa la jox 20 000 yi man ma jël 20 000 yi waa ji mooy itam noppi ñu ko ci waaw waaye alquran boo waxut alquran rek di duñ tànte ne li ngay wax alquran la waaw dégg ay man fan ñeen yàlla ne na wa in kuntum bu ngeen nekkee fii ray bi ci ak sikk di ma nazzal naa ci li ñu wàccee ala abdina ci suñu jaam bi tamuy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu indi leen bi suuratin ci benn saar min mislihi bu bokk bu mel ni alquran ñu waxoon ne indi leen aaya gaa yi mënuñ ko indi mu ne indi leen saar gaa yi mënuñ ko indi mu ne dégg nga fukki aaya sax la jëkkoon wax faatu bi ashri suwari di leen fukki saar gaa yi mënuñ ko mu ne leen indi leen bi suuratin mënuñ ko bu ne bi aayatin mislihi ba léegi mënuñu ko kon faatu bi suuratin mislihi mu ne su ngeen koy def rek wadoo woo leen shuhadaakum seen seede ya mooy seen yàlla yi woo leen pour ñu dimbaleen min duunillaahi bu leen ci boole yàlla in kuntum te nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg yàlla ne fa in lam tafaalu su ngeen ko deful walam tafaalu te da ngeen ko mës a def gis nga lam ak lan li leen wutale lam moom day wane ne lii ba fii ñuy waxee amut waaye lam nag day wane ne lii du mës a am léegi nag bu ne leen fekkee defu leen ko ba fii ñuy wax ak man may wax ak yéen te li def ci seen dund bàyyiwu leen koo def xel def kon fa taxu naara ragal leen safara moo tax mooy in lam tafalu su ngeen ko defut walam tafalu te bàyyiwu leen xel def ko kon fa taxu da ngeen ragal an naara safara mooy ragal leen lu leen di dugal safara boo xam ne waquuduha makkama annaasu mooy nit ñi wala hijaara ak xeer mu ne uhiddat préparé nañ ko mooy xaru nañ ko lil kaafiriina ñeel yéetee wa bashir na nga bégal
allati ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu ñuy def as-salihaati farata yi ak naafila yi loo leen di bégal te anna lahum ñeel na leen jannaatin aljana yoo xam ne tajri dana daw di taxtihaa sa suufam al anhaaru yal da yee jéet yooyu yàlla tuddoon na ko anhaar yi yàlla tuddoon na ko dégg nga sa suratu Muhammad wax nañ ne dex yi nga xam ne ñooy dexe aljana ya te war a yol benn bi mu ngi war a génnee ci bii bu bismillahi rahmani rahim benn bi génnee ci haa'u allah benn bi génnee ci bii mu rahman benn bi génnee ci bii mu rahim bii mu bismi bii adeg haa'u laayi bii mu rahman bii mu rahim ñeenti dafee génn dégg waaw kon nag aljana jooju kenn ku nekk war na ko bàyyi xel tajri min tahtihal anhar waaw waaye nag du def yooyu rek ñoo nekk aljana am na yeneen yu def nag yu fa nekk yàlla dafa boole woon foofu ndax yenn am na yeneen di sew na yu préparé nit ñi ba demee ay yomal qiyaam jinjeer sax dexu jinjeer sax am na waaw zat jadid waaw aynan fiha tusamma salsabila waaw zat jadid mooy jinjeer kon mu ngi noonu janaatin tajri min tahtiha al anhaaru dégg nga kullama ruziqu saa yu ñu wërsëgaleef leen min haasa aljana min samaratin ci meññet risqan wërsëg xaalu ñu ngay wax naan haada lii alladi mooy li nga xam ne ruziq naa wërsëgaloon nañu ko min qabl li nekk suñ leen joxee meññet nag ñu naan lii daa niroog lañ doon lekk xam nga lu tax yàlla dafa bëgg la ñuy lekk ñu koy sentir ndax nit soo ko joxee loo xam ne bokkut ak lam xam na su boobaa pour mu bëgg ko du yomb moo tax ñu ne yàlla joxe lu mel noonu waaye rek waaw mustabihan wa ghayra mutashabih loolu la yàlla waxoon te suratu An'am maanaam dañuy niroo ci melokaan waaye ghayra mutashabih du ñu niroo nag ci càkka waaw kon mustabihan waaye ghayra mutashabih lay leen kon melokaan yi ñooy niroo waaye soo ko mos a demee lii niroo naag la ma doon lekk de waaye nag lii de moo dàq waaw kon mustabihan la waaye ghayra mutashabih la waaw niroo nañ waaye am na loo xam ne wutee nañ ko dégg nga kon tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu saa yu ñu leen wërsëgalee min samaratin ci meññeet risqan wërsëg xaalu yi ngay wax naan hada alladi lii mooy li nga xam ne ruziq naa wërsëgaleef nañu ko min qablu yi njëkk wa uutu joxeef nañ leen bihi sa meññeefee mutashabihan mu nekk luy diroo waaye wa xayra mu dégg luy diroo waaye xayra mustabih muy doon mu ne wala hum ñeel na leen fiiha sa aljana azwaajun ay soxna yoo xam ne dañu nekk ko xóorun iinun ka amsali lu'lu'il maknun xóorun dañuy weex tall waaye xiinun ñu bësu la ñuy nekk ka amsali lu'lu'il maknun ñu ngi mel ni wurus woo xam ne dañ koo soog a dajji rek jëlee ko sa kambut ba ndax rafetaay dégg nga mutahara ñu laab lañu duñu mës a gis reegal waxum ñoom fiiha sa aljana jooja xaaliduuna way sax lañ fa dakk duñ ko mës a génne dégg nga muy loolu bu dee waxum fiiha xaaliduun kon mu ngi noonu mutaharatu wa hum fiha xaalidoon ñoom dañuy sax foofu dégg nga mu ne inna allaha naka yàlla laa yastaxyi du am kersa an yadriba mu sadda masalan misaal maa lu tuuti ba mel ni ba'udatan yoo fama fawqaha ak lu ko gën a rëy xam nga yàlla dana joxe misaal léeg-léeg bu joxee misaal tudd yoo wala mu tudd weñ ndax wax na ko ci beneen aaya sax de boo demee mu ne wala wasluhu subabu shay'an laa yastanqisu minhu da'fa at-talib wal mandub boo demee surtout xaj ji loolu la wax mu ne xamul loolu mooy lan xamul loolu lu koy firnde maanaam wala wasluhu subabu shay'an maanaam loolu microbe bi ñuy daw nii moom lay wax mu ne yow bu fekkoon ne weñ bi dafa naawee fee ñëw dal ci sa yaram bàyyi ko benn microbe yow mënoo fexe ba génne microbe boobu maanaam bu fekk waxut ne weñ wi bu la duggoon de waaye bu fekkoon ne weñ wi dafa ñëw am lum la roof yow loolu doo ko mën a génne xoolal coronavirus boobu ñëwee fii waaw su boobaa virus yi nga xam ne mooy dugg di ci sama nuñu si kon war na wasluhu zubaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu parce que waxut ndax lii firnde ne waxut ne weñ wi dugg la shay'an nga moo tax wala wasluhu zubaabu shay'an laa yastanqisuhu minhu mu ne kon nag da'fa at-talib wal madlub surtout xaj bi la ko waxee woon kon ñu bàyyi ko xel baax dégg kon yàlla amul kersa ci joxe misaal te beneen bi mooy wax nañ ne yoo lu muy tuuti tuuti
li nekk ci jën yëpp mu ngi ci moom te xoolal defar lu rëy moo gën a yomb defar lu ndaw ndax tey pusa bu bët ba sew nas ko ak pusa bu bët ba rëy nas ko lu gën a yomb bu bët ba rëy kon nga xool yoo boo bëggee monte tànk ya monte ñox bi monte nangam loolu moo gën a joxe yàlla jël ko def ko kon bu boobaa yàlla buy joxe misaal day jël rab yu tuuti yooya bu joxe ci misaal pour ñu xam ne yàlla ku bari doole la waaw te àdduna bi ñu sosoo ba léegi yéeféer yi mënu ñëw sos dara lu ngeen gis ci sos dañuy composé te li ñuy composé ci li yàlla sos la ñuy jël composé maanaam dañuy jël lii yàllaa ko bind ñu jël gas ko tey bu ñu jëlee ay yeñ ci suuf lañ ko jëlee ñu jël defar ci oto bu ñu paree nag gasaat ci suuf génnee pétrole defar gaz defar nangam pour oto bi mën a daw gis nga lépp dañuy ñëw li yàlla defar ba pare moom la ñuy jël di ko composé waaye ñoom duñ sos dara lépp yàlla moo ko def moo tax nit ñi bu ñu xooloon comme ni ko yàlla waxee fansuru ila asari rahmatillah jeexantalu yërmande yàlla suñ ko xooloon dañ ko xamee kat mooy suñu borom subhanahu wa taala dëgg kon nag yàlla moom du am ceeb mukk mu joxe misaal naa lu tuuti ba mel ni baxuuna san yoo sama fawqaha mën ko gën a tuuti fa man la jël daal yoo xam ne amanu gëm nañ fa yaalamuuna danañu xam ne annahu naka misaal bi yàlla joxe alxaq mooy dëgg min rabbihim bu jógee seen borom wa amma alladina daal ñi nga xam ne kafaru weddi nañ fa yaquluuna dañuy wax noonu maada araada lan la namm allahu yàlla bi haada si lii masalan ci misaal yàlla lan la ci bëgg yàlla ne li tax ma indi ko yu dillu dana sànq bii sa misaal yooyu kasiiran ñu bëri wa yahdi dana jubal bii si moom kasiiran ñu bëri baabun baatinuhu rek la fiihi rahma wa zaahiruhu min qibali al-azaab man alquran tam loolu la buñ ko indee day nekk rahmatan lil muslimina waaye day nekk azaban lil kaafirina ndax li tax mooy da nga koy gëm rek mu dugal la aljana nga weddi ko mu dugal la safara kon noonu lay demee waaw dëgg wa yahdi kasiran yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran te yëpp ci téere bi la koy defee mu ne maa yudillu du sànq bihi sa téere boobu wala bihi sa misaal boobu illa al fasiqin lu dul kaccoor yi alladina mooy ñi nga xam ne yanquduuna dañuy firi ahdallahi kóllëre yàlla min ba'di misaaqihi ginnaaw ba ñu kóllërante moom wa yaxtawuna ñuy dagg maa amara allah la yàlla digal an yusala jokkeef bihi sa loola te mooy lan mooy ak mbokk wa yufsiduuna ñuy yàq fil ardi si suuf ulaa'ika ñooñu xum ñoom alxaasiruuna ñooy ñu perte yàlla ne kayfa takfuruuna naka ngeen di weddee billahi ci yàlla tey nag dégg nga waxad kuntum nekkoon ngeen amwaatan nekk ñu way dee xam nga doomu aadama ci dee la njëkkee fa ahyaakum yàlla dundal leen ndax nit ci avant muy nekk xam nga ak nekk loolu mooy dund ñàkkaa nekk mooy dee waaw maanaam bi nga xamee amaguñ loolu dee la woon waaye bu ñu demee ba am rek loolu mooy dund moo tax yàlla sax bi muy wax dafa ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala kon tey dee mooy li jiitu dund comme di nga gisee ni ba guddi mooy jiitu bëccëg dégg ku tub ak waata ñenn si borom xam-xam yi waaw da ngeen nekkoon ñu dee mooy da ngeen nekkee toqantalu bëri yi xam nga toqantalu bëri yi du dund day nekk rek loo xam ne nit ñi waaye sax toqantalu bëri yi day dund moo tax léeg-léeg bu ñu demee ci wàllu planning familial léeg-léeg borom xam-xam yi dañuy wax ne ñeneen ñi dañuy wax ne maam nit ki wala déedéet avortement laa bëgg a wax avortement jamono bi nga xam ne nit ki commencé na ànd naag borom këram ba santé ne moom ëmb ñëw na ñeneen ñi dañuy wax ne bu demee ba nga xam ne doom jaa ngi commencé yëngatu foofu su demee avortement dafa rey nit waaye nag fekkee doom ñi yëngatoowut su demee avortement reyut nit man ma ne déedéet nit ki bi mu xam ne sentir ne dafa ëmb foofu la doom bi commencé dund xam nga lu tax dañ liñ jàng ñun mooy lépp luy dollee ko rek mu ngi dund te nag nit ki bi mu commencé yëg bi mu ngi ëmb baa ngi dollee ko du ngi doon dafa muñ ci ruuxu maanawiya bii ngay jàkkaarloo nii bi yàlla ci waaye terewut booba mu ngi dund ndax mu ngi dollee ko bët bu set ëmb bi mu ngi gën a dolleeku bët bu set mu ngi dolleeku ba ndax yàlla moo jël étape yi di ko def étape bu nekk wala xad xalaqnal insaana min sulaalati te surtout mu'min wala xad xalaqnal insaana min salsaalin min hamaa'in masnuun wala ko min sulaalati min tiin
summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqnaa nutfatan alaqa fa xalaqnaa al alaqata mudghatan fa xalaqnaa al mudghata izaaman fa kasawnaa al izaama lahman léegi nag foofu su ma am te naa xalqal aaxara foofu la yàlla di jëlee ruuxu def ko waaye nag terewul étape yooyu yëpp benn bu nekk mu ngi évoluer benn bu ci nekk mu ngi commencé di avancer di passé fa mu ne woon waaw lu tax nag muy jógee ci étape bi dem ba ci kanam bu continuer dem beneen étape jógee waat fa demaat beneen étape kon loolu mooy war ne mu ngi dund moo tax nit ki tey bu xasee yëg ni dafa ëmb bu xasee yëg ni mu ngi ëmb su fekkee ne du lor moo tax avortement day xaraam ci ji bàyyi ko xel bu tey na li ñenn ñi wax naan bu xasee dem ba ruuxu gi ba def ci ruuxu bu commencé yëgatu foofu la avortement di commencé déedéet bi nga xasee yëg ne da nga ëmb te benn gàtt amut wala taqtulu awlaadakum waaw kon di bàyyi kon gàtt rek mooy tax ñu may nit fii mu def dégg nga aywa doon fan dégg nga kon di bàyyi xel loolu dégg nga alladina yarquduna ahdallahi min ba'di miisaaqi foofu la jamii'an nee na huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa lakum moo leen bindal maa fil ardi li nekk suuf jamii'an yëpp dégg nga summa stawaa foofu mu yemoo ila sama mu jublu kay ila samaa yi jëm bind asamaan fa sawwaahunna mu bind leen sab'an juróom-ñaar sab'a samaawaati juróom-ñaar wa huwa moom bi kulli shay'in ci lépp loo mën a gis rek alimun aji xam na ko waaw boo demee nag sa surtout Fussilat yàlla nga fay wax état yi bindee doomu aadama dégg kon suuf si kay ak asamaan ñaata fan benn bu nekk moom la ko bind dégg xalaqa samaawaati wal ard wa huwa dégg kon sab'a samaawaat wa huwa bi kulli shay'in alim dégg